أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة وسلام وبركة تحود بها لشيخ الخديم القائل لا ريب في كون مكاتبي لدى ربي جنودا منه صفت خلدا القائل لا ريب في كوني مكاتبي لدى ربي جنودا منه صفت خلدا ما اخترت ورديت له في الآل والمآل عونك يا محين وبك نستعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi yéen ñiy topp seen YouTube Alxaaji TV fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaka mu yàgg fi lool tànd ku wér noonu la ñuy ñaanale itam Serigne Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim mu yàgg fi lool tànd ku wér bokki téere bi nu fas yéene tàmbali moom la Serigne Alxaaji tudde liggéeyi xasaayid yi ak seeni njariñ mel ni ay bayit yu sëriñ bi wax jëmale ko ci xasida yi ay bayitu fasantikoo la sëriñ alxaaji di indi di ci leeral lu aju ci xasaayid yi lépp di ay njariñ muy téere bu am solo boo xam ne moom lañ fas yéene jàngat ak yéen di ñaan sunu boroom defal ñu tawfiix ak taysiir ba ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ci barkeb borom Tuubaa te muy liggéey bu sëriñ bi gërëm ci barkeem bismillah sëriñ Alaaji Mbàkke ne na bayiti sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu bayiti sëriñ bi sëriñ Alaaji Mbàkke ne yii sama mbokk mi dajale nee na yi mbokk mi dajale na yii sama mbokk mi dajale yii mbokkam mi dajale la bëgg a indi fii leeral leen li ma ci xam maanaam li mu ci mën a leeral ci wolof ci baytooyu ndax firi ay baytam ndax firi bayti sëriñ bi yu xasida yi mel na ni taxul mu taamu ko kon day mel ni daa mbokk mu dajale woon ay bayit andil ko sëriñ alxaaji ngir mu leeral ko ci sëriñ alxaaji def ko ab téere di ci leeral li mu ci xam moo tax mu ne yii sama mbokk mii dajale laa bëgg a indi fii leeral li ma ci mën a leeral ci wolof ndax firi ay bayitam bayti sëriñ bi yu xasida yi mel na ni taxul mu taamu ko nee na ginnaaw sëñ Alaaji Mbàkke nee na ginnaaw bi nu xamee ne xasida yi ay jëmm lañu xasida yi ay jëmm lañu yu nekk ci kaw xasida yi ay jëmm lañu yu nekk ci kaw mbokk mi nee na ñooy karaamaam tey liggéey bi gën a màgg xasida yi ñooy karaamay sëriñ bi tey liggéey bi gën a màgg ci liggéeyi sëriñ bi karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana li bil afyadi allahu muulil karami karaamati xattu yadi bila xuruur wal xattu lii yaquudu afdala buxuur karaamati xattu yadi wajaada alxattu lii bima xawal in jaada
karaama jëmmi karaama nag mooy lu yéeme. Karaama mooy lu yéeme loo xam ne nitu kese du ko man, mel ni dox ci am ndox wala naaw ci kaw jaww ji wala wax ak ay garab wala suuf wala wala yeneen. mel ni kon mbokk yi loolu ab tomb la bu njëkk ci téere bi. kon tomb bu njëkk bi moo di lii sëriñ Alaaji leeral xamle ne xasiday sëriñ Tuubaa karaama la. sëriñ bi nag li mu bind bari na, li mu defit bari na lool ci ay mbir, waaye xasida yi la jàppee karaamaam. kon xasiday sëriñ Tuubaa moo di ay karaamaam, loolu la wax moom sëriñ bi. kon nag nañ ci góorgóorlu ta fonk ko, di ko jàng, di ko sellal. karaama nag lu kawe la. am na fu sëriñ bi wax ne jàpp leen sama xasida yi daa mel ni sama yàpp yaram laa dagg di leen jox. kon mel na ni loolu moo di tomb bu njëkk bi. incha allahu rabbi danañ jàll ci tombu ñaareel bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.